après ñu delloo la sa passeport y a aucun problème monsieur le ministre mu ne ko amul benn problème boobu maa ngi téye suma téléphone bu ma duggee ci oto bi le temps may wootee ñu jël suma téléphone ma ne déet yéen a ma amel bi man dama doon dem ci jàmm ak teraanga tooñu ma kenn ngeen arrêté ma may dem ngeen di arrêté sama bàyyi leen nag sama téléphone au moins ma informé ñu ne ma non seen procédure la ma rappelé leen li ma leen waxoon ne leen daa leen delloo téléphone bi si njëkk ak teraanga bokkuma ak ñi nëbb seen téléphone wala yooyu déedéet dama leen ko jox parce que awma lu may nëbb ci sama téléphone ma jox leen ko man maa ko décodé sama téléphone bi ma leen jox amul code ma informé leen ci loolu téléphone bi ma leen jox police dama supprimer code bi c'était ouvert amul luñ ci nëbb mu leen am leen léegi nag da ngeen déglu baax ma nettali leen li xew police bu ñu ñëwee police ma ñëw toog ñu ne ma toogal ma toog ñu ne léegi dana am lu la war a notifier mel ni décision bi nga xam ne moo may interdire de sortie de territoire te kenn tegu ko bët ñoom teguñu ko gisuñu ko te musul am moom lañ doon xaar loolu mu ngi nekk vers 23h45 damay noté heure yi 23h45 minuit 45 1h45 ba 2h45 gisuñu décision ñu ngi dem ñu ngi ñëw ñu ngi dem ñu ngi ñëw maa ngi leen di gis nag léeg-léeg sax ñu wax ma xaw a force ci nopp li ñuy wax waa ji jékki-jékki ne ma waaw monsieur le ministre léegi dama lay dugal ci violon bi ci kaso bi laa lay dugal ma ne ko nga teg ko fan nga war ma dugal ci kaso mu ne ma waaw loolu lañ ma jox comme instruction dama lay dugal ci kaso bi ma ne ko man lan laa def ba nga war a dugal ci kaso man ba léegi yaa ma amee yaa ma teree génne te joxoo ma këyit ma ne la su la neexee sax ma jox këyit mun naa la bàyyi sama passeport mun naa yóbbu sama kër jox ma sama carte d'identité ndax carte d'identité mun na voyager su fekkee CEDEAO ngay dem yooyu yëpp mun naa la booleel jox la ko loolu lan ma sa jar kaso sama waa ji mu ne ma noonu loolu laa wax ma ne ku ñu dugal kaso nag garde à vue la wala lan la ndax kaso yi dafay xew léeg-léeg day bëri te xaw ma lu fay xew ak lu ma fa mën a fekk ma ne ko nag pour ma dugg sa kaso bii il faut que nga notifier ma garde à vue wala nga delloo ma sama téléphone ma woo suma avocat mu ñëw fii mooy soog a nangu dugg ci kaso bi dëgg-dëgg yàlla mu nekk dëgg bu lër nañ moom mu dégg ko mais ma waa wax nga dëgg loolu dëgg la waaw toogal ma toogaat ma toog 10 minutes xaw ma 15 minutes mu ñëwaat na ma waaw mais monsieur le ministre il faut nga dugg ci kaso bi ma ne ko waaw mais sax ba war a duggaat ci kaso sama waa ji mu ne ma non loolu laa jot comme ordre dañ ma lay dugal ci kaso bi ma ne ko kaso mu ne ma waaw ma ne ko déet li ma la waxoon laa lay waxal rek garde à vue notifié wala mon téléphone j'appelle mon avocat su avocat bi ñëwee nga déglu garde à vue mais damay dugg amul problème yow tu reçois des ordres je sais que tu reçois des ordres parce que loolu nga ma wax te nangu naa ko xam naa ne nag recevoir nga ordre bu illégal mais jégal naa la ordre bu illégal boobu waaye xam nga ne loolu du dëgg du yoon waxal ki la ko wax ne ko loolu du dëgg du yoon dëgg-dëgg ndeysaan xam naa kersu jot ko mu ne waaw dëgg la monsieur le ministre waaw kon toogal amul problème ma yaakaar na jeex na troisième fois bi mu ñëwaat nag avec zèle non j'ai reçu des instructions il faut que nga dugg ci kaso bi ma ne ko nag maa ngi lay wax ne man Pape Malick Ndour du ma dugg ci kaso bi du ma ci dugg tey du ma ci dugg ëllëg tant que li ma la wax dafa du ma dugg tey du ma dugg ëllëg parce que du ma dugg ci kaso bu dul dëgg te du ma ko def ma ne ko dugg ma tey dugg ma ëllëg xam naa nag ne dañ la yónni ngay def ay actes yu illégal nangul naa la ko amul problème du ma la saaga ci loolu du ma la xas ci loolu du ma la jàngal ci loolu waaye ki la yónni waxoon ne ko votre donneur d'ordre que Pape Malick refuse d'entrer dans le violon et il refuse avec force et il te demande de notifier garde à vue wala à la limite tu lui donnes ton téléphone et il appelle son avocat mu ne ma non man ma jot ak da nga jóg monsieur le ministre il faut nga dugg ma ne ko man maa la wax ne du ma dugg tey du ma dugg ëllëg te billaahi wallaahi wa taala du ma dugg fii si sama teeyu bakkat du ma fi dugg waaye nag am na lu la yoon may bu nga ko def mooy vous êtes dépositaire de la force légale su la neexee nga dajale sa doole yëpp yi nga am fii bari nga fi ay ponkal ñu ngufaan ma jaay ma doole dugal ma xam ne question de principe yi may xeex naa ko waaye da ngeen ma jaay doole te maa ngi lay bëggal ne la du ma mës a jël loxo jëm ci yéen dinaa leen bàyyi ngeen exercer seen force légale waaye man mii Ndour du ma jël sama tànk dugg ci kaso bi nga xam ne yéen a ko def pour toroxal ma du ma ko nangu et je le refuserai devant tout le monde
loolu nag soo gisee ma koy nettali parce que dafa am benn événement bu triste bu ma fa gis mu ne woy il faut l'embarquer mu ne leen vous êtes libre mais man je n'entrerai pas mu mobiliser 5 gaillards j'ai vu 5 policiers très gênés ils n'ont pas du tout brutalisé gênés et tristes di exécuter ay ordres yoo xam ne manifestement ils savaient que c'est illégal ñu dugal ma foofu teg fa ay carton ne woy soo bëggee nga tëdd fii man leen nu may taxawee nii taxaw nii sabre au clair avec dignité fii du ma fi tëdd dinaa taxaw ak yéen ba 10 heures ci matin ba 20 heures ci suba fii ma taxaw laay taxaw di jàkkaarloo yéen du ma tëdd fii bukk parce que aw ma droit nekk fi ñuy dem di ñëw di dem boobu ñu ngi doon jéem peut-être am seen décision boobu nga xam ne kenn xamul fu mu jógee dem suñu ko am noonu la ñu def noonu ba ay 3h45 wala 4h ñu ne section recherche ñëw ñu andi ay nit Colobane ñu ñëw confisqué samay téléphone ne ma naa dugg dama war a dem section recherche ma ne leen amul benn difficulté ma gis benn agent ñëw je l'ai vu avec ses menottes avec son arme ñëw mel ni kuy jël ci criminel ma ne ko y a pas de souci monsieur comme je vous l'ai dit on vous a tellement défendu quand on vous insultait man newul maay opposé wu contre yéen li ngeen bëgg mais nañ ko def ci njekk ak teraanga ma dugg sa oto ci jàmm ak teraanga ñu dem ngeen wax ma lan ngeen may wuyoo mais nag foofu nag dinaa wax ne quand même gendarme yi bu ñu ma fekkee section recherche ils m'ont très bien traité maa leen ci remercier ñu ne ma waaw monsieur le ministre waaw yow da nga am décision boo xam ne dafa ne warul génn ma ne ko ana décision bi mu ne waaw décision bi génnee benn photo WhatsApp ma gis ci en-tête gendarmerie mu ne ah man de jànguma droit kon gendarmerie am na sañ-sañ def décision sortie du territoire jànguma droit waaye nangul naa leen ko su leen bëggee ma bàyyi leen sama passeport mun naa ci yokk sama carte d'identité ndax CEDEAO carte d'identité dafay dem ñu ne ma finalement convoqué nañ la na nga ñëw le lundi à 10h sànq lañ ma waat ne ma non finalement lundi à 15h loolu mooy péripéties yi nga xam ne moom laa dund aéroport loolu soo gisee ma koy wax damaa jël décision man personnellement ak sama avocat policiers yooyu nga xam ne li ñu def du yoon ni ma résister seen kanam ñoom ne leen du ma dugg ci violon bi tant que jaay leen ma doole sur les mêmes principes dañu jël décision man ak sama avocat dinañu déposer une plainte contre les agents de la police qui m'ont illégalement arrêté car je sais que sama arrestation teguwul ci dëgg teguwul ci yoon ndax ba léegi à part photo boobu ma gis ñu ne moom mooy décision bi te gisuma ci cachet procureur gisuma ci cachet juge gisuma ci cachet dara entre bi daal gis naa ko ndax photo bi dafa xawoon fulu ma ne leen nangul naa leen ko te liiru ko donc loolu moo xew aéroport mooy jàpp nit di ko toroxal voilà jàpp nit di ko toroxal jàpp nit di ko néewal doole yaakaar ne dina ko bundu xataal wala dina ko xoxatal man sax reetaan naa bu ma gisee gendarme bi ma jël si bu mu tegee mënat yeeg yooyu ma ree ma ne nag xanaa du ñu yegg ak man foofu waaye nag yooyu yëpp c'était une volonté manifeste à vouloir m'humilier ceux qui n'ont pas réussi waaye nag man nangul naa leen ko au-delà de tout parce que ay ordre la ñuy jot ordre yi ñoo illégal te ñi fi nekk di ko joxe jaay doole def lu leen neex wane na ñoom moom dëkk bii di salfaañee ak yelleefu doomu aadama yi ñoo leen tax a jóg mais su fekkee ne man loolu la ñuy chercher ci man nañu dem nelaw parce que man du ma kuy daw du ma kuy jooy du ma kuy sëgg du ma kuy